Assalamu alaikum wa rahmatullah, Ramadan Mubarak wa rassemblement islamique du Sénégal né duñu baye mukk sen yoon andi wat programme bu muccu ayib ci koor gi andi len tamit ay activités yu am solo ci koor gi yu ci melni chronique du Ramadan nga xamni suñu cheikh Al-Makhtar Kébé moko nara animé mu wara am ñett yoon ci semaine bi chronique du Ramadan nak nek émission bu am solo émission yu gatt lay doon famille bi nga xamanteni ñepp di leen ko mëna sétan jël ci ay jangat yu am solo buñ joggé ci lolu nak dañuy ñew ci les bayan du Ramadan nek émission yu am solo yi nga xamni ay kangam yu seen xel match ci walu diine ñoko nara animé tabarakallahi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa ñu joggé ci lolu batay mbokk yi ci walum programme Ramadan bu rassemblement islamique du Sénégal dinañ leen amal tamit tafsir thématique bi nga xamné suñu mbokk Cheikh Tahir Fall moko nara animé fele ci siège juriste bu bes bi muccu ay bi machallah dina fa am ben thématique bu am solo machallah ci le repentir sincère manam tout bu deug wa mbok yi nak wax rassemblement islamique du Sénégal xamé len ci social ba taxna jigéenu rassemblement islamique du Sénégal né bi yon duñu dess ben yon ginnaw ca bop ba nak ajratu oreytam jitelen ñoo lekkolo nak ahwa section rispikin nara joxe ay ndembal yi nga xamne di len ko meuna jëfëndiko ci koor gi ba ci korité gi sax ñi nga xam nak bëgg nañu japp ci joxe ndembal yoyu meun nañu wote ji numéro yi nga xamantene ñi ngi jall ci suufu écran bi batay mbokk yi batay ci biir wëru koor gi di len ci amal 3e congrès ordinaire pour rassemblement islamique du Sénégal mi ngi am inchallah fele ci Armaton Sénégal témoren bi nak nek le vivre ensemble à l'épreuve des mondes extrêmes La voix de l'islam, source de valeur et d'équilibre durable. Nous avons dit que Cheikh Makhtar Kébé, nous avons dit tout le monde au congrès. Alhamdulillah, salatu wassalam ar rasulullah wa alihi wa sahbi. Salamu alaikum, Seydi Ya Fatou Mangilay, de l'ONU, de content de l'introduction. Nous avons dit que nous avons fait un tawfiq, nous avons dit que nous congrès. Nous avons fait un di wo membre yeb di len ñaan ñu takku mobiliser wu ak ñi nga xamne sympathisant lañu ak suñu xarit ak warew yeb suñu congrès 3e congrès ordinaire bi nga xamne wota nañ ko fi ci Dakar mais li gëna bari ñu kay défé ci plateforme yi nga xamne moy yi ñu am ngir mbass mi nga xamne mo wacce ci aduna bi congrès bi daw lañu ko warono def be biñu tollo ci ay fan rek li bet aduna bi yeb bet nu nu dello ko continuer won suñu activité mais biñu démé bëgg na nat gis nañ ne wax nañ ko def ngir at yi nga xamné liggéey nañu ko ci fukki at yi nga xamné ci le rassemblement islamique dox ba yagg ci la jonne na ñu cambaraat li nga xamne am nañu ko ci ab liggey ubbi waat ay xalla yu bes ngir xol ak aduna beek soppe ku yi am yeb suñu liggey lan moy xet yu bes yi nga xamne dinañ ko ko ubbil mudi tollu way bu am solo ci aduna bi di tollu way bu am solo ci bir rew mi waye di tollu way ci sunu magayu liggey lolou lepp laaj ñepp mobiliser wu kep ko xamne ki wo nañ la ci fo mëna tollu ci bir rew mi nga bayyi li nga jappon ñu ñew and dajé amaat yeg yeg bu bes amaat sawartay bu bes amat benen détermination bo xamné daf ñuy yobbu suñu soxi ay djégo yu bes yenen yo xamné yi lepp luñu defoon ci at yi wessu inshallah ci dir bu ko gëna gatt dinañ ko ful bu ko défé ñu taxawal direction bu bes
bo xamne bi dinañ ko joxat suñu qualité jox ko sas dolel ko ngir liggey bi nga xamne mo noy xaar ci liggeyu l'islam ak taxawu suñu rew wa jazakumullahu khairan budé da ngeen bëgg tewlu suñu programme yu am solo yi ñu ngi leni wax rek ngeen dem ci suñu plateforme digitale nek alwahda tv wala ris-alwahda.sn xana rek di len ñaanal koru jamm te di len wax deewalati yen mbokku wa senegal domine yakabesna.